Salaam alaikum lala man la Fat Ndiaye vidéo bi mo doon laaj mom la lay envoy ni man ma ngi bokk assistance and sopeku di wax ni laaj bi ñu laaj dafa nek laaj bo xamné ni laaj bi am solo la parce que genn bi man ni mako jappé kum liggéey yépp la ko jappé hein parce que genn bi la ci gagné suñu xaliss ah di fay suñu mias di fay suñu doomi école di fay suñu soxna suñu mbokk yi ñu xewlé yi gën ñu dem ah kon genn bi kum liggéey yépp la man loolu la ko gissé hein c'est quand même dafa nek lo xamné ne duñ ko fessé parce que dama nek ci dëkk bo xamné dañuy nebutu ndax dëkk julit la motax ñu nebutu muy liggéey bu kum liggéey yépp parce que ñu ci fat suñu soxla waaw vraiment man ni mako jappé da kum liggéey yépp la waaw parce que ñu ci gagné suñu xaar ci fat suñu soxla kon mën nañ ko jappé kum liggéey yépp waaw Sénégal nak dafa xaw miti kum dañu nek ci dëkk bo xamné dëkk l'islamique la lool la mais liggéey mom